xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu rejeté ab débat d'arrêt bu mu defoon moom Ousmane Sonko daan nay annoncé ab action bu bees njël mbirum yoon daal di koy jëmale ci Mame Mbaye Niang. Cour suprême daan nay rejeté mardi le débat d'arrêt introduit par Ousmane Sonko ci mbirum nag projet bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang mu nekkoon ab projet de diffamation doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. décision bi nag daal nay confirmer condamnation bi nga xam ni dañ koo teg ci kaw leader bu parti Pastef bi ñu daal di koy sanctionné woon ci mbir moomee nga xam nag daal nay contribuer woon sax ba tax mënul nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024 yu ñu génn. waaye nag malgré renvers judiciaire boobu premier ministre bi nag daal ba tey daal di nay wax rek du banque ay loxoom benn yoon daal nay xam ne nag daal ginnaaw ba mbir mi xewee moom mii nag daal nay am intention daal di nag saisir li ñuy wax les juridictions compétentes waaye nag daal ba tey moom mii dafa bëgg a dem jusqu'au bout neen nag daal dossier boobee dafa jàpp ni dafa am ay irrégularité yooyu sax daan nay ñëw ci boobu la mbir moom mii daan nay étayer ay démarches am moom monsieur Sonko mii nag daan nay wax ni dina appuyer ci ab rapport boo xam ne inspection générale des finances moom moo ko daal di def daal di ñeel nag ci mbirum programme des domaines agricoles communautaires di PRODAC ci boobee la mbir sax nag daal moom mii mi ngi wax ni am na ay éléments yoo xam ne nag daal yooyu day wane rek li nga xam ni moo di mbir mi nga doon wax ni dëgg la neen nag daan leen la kon loolu lu bees la ci boobu lépp dossier ginnaaw bi nga xam ne ni dossier bi ñu koy àtte éléments yooyu amul woon. ngir ak fàttali nag Ousmane Sonko dafa accusé woon ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang. ngir fàttali Ousmane Sonko dafa accusé woon Mame Mbaye Niang mi fi nekkoon ministre daan nag daal dafa yor ay preuve yu wane ni Mame Mbaye Niang mi nekkoon ministre waaye tamit bokkoon APR. dafa détourné ay fonds ca PRODAC mu nekk nag ab programme boo xam ne dañ ko lancé woon par le président Macky Sall waaye nag daal moom mii daal di waxoon nag liñ jubloon ci boobu le programme mooy création de milliers d'emplois dans le secteur agricole maanaam daal kon fexe ba am ay métiers yu bëree bëri ci li nga xam ne moo di wàllum agricole bi. ci loolu kon Ousmane Sonko moom mii daan na waxoon ni am na ab rapport bu ko épinglé ci boobu lépp xaalis di xam ne nag daal dañu ko luubal ca ginnaaw ba kon ci la ko Mame Mbaye Niang yóbbee woon ci yoon dinaa da koy daanoon ngir mu war a fay lu toll ci 200 millions de francs CFA waaye tamit tëj ko 6 mois yoo xam ne du ko tëdd ci ginnaaw appel bi mu defaat tamit yoon daal di dëggal lu ni mel moom Ousmane Sonko dem ci déclaration yi muy def daal na koy wax waaye tamit daal di xam ne justice ba tey am na lu bari lu changé wul ndax moom mi daal mi nga xam ni li fi nekkoon rek ba tey loolu yi moom moo fi daal di nekk loolu la Ousmane Sonko daal di xamle ci wàllum yoon ba tey moom Ousmane Sonko leneen lu mu xamle ci wàllum yoon daan nay xamle ni daal ci dossiers yi nga xam ne danañ ko génn yëpp mu nekk mbirum coup d'état mbirum terrorisme daan na koy tudd waaye tamit daal tudd li nga xam ni mooy mbiram bi doxoon ci diggante ba ak Mame Mbaye Niang ak yeneen dossiers yi ko concerné yëpp nee nag daal bëgg na yoon daal ci doxal li nga xam ni bëgg na ko ne yoon daal di yëkkatiwaat yooyu dossier ngir daal di koy leeral nee na sax loolu yi saisir na ci ministre de la justice daal di sàkku ci moom nag kon ñu daal di leeral yooyu lay mbir moom la premier ministre Ousmane Sonko loolu yi laa di xamle ci yooyu lay dossier ndax daal nee na bu ñu ko leeralul rek keneen ku ñëwaat di nga defaat boobu la mbir moo tax kon moom Ousmane Sonko mi ngi sàkku ñu daal di leeral mbir yooyee bu baax a baax daal di wax ni sàkk na ko ci ministère bi nga xam ne moom moo wàllum yoon daal di araf tamit dankaafu ñi nga xam ne sax dañuy génn di wax ay mbir ci réew mi yoo xam ne xamuñu ko rawatina ci wàllum finance bi muy xam ne daal ñi nga xam ne ginnaaw bu ñu waxee ni dafa am ay dette cachée yu ni mel ñu doon génn di wax leneen mu ni ñooñi moom bu nekkoon président daal dinañ ñëw daal di leeral wax yooyu yi nga xam ne daal nañ koy wax ndax nag mbir moo xam ni dem na sax ba réew yi yenn demee daal ba yenn réew yi sax maanaam liñ doon seq ak Sénégal ci wàllum jëflante ci wàllum koppar ak yooyu wala yenn instance ñu daal di koy dakkal ngir rek boobu la mbir mu ni am ci wax di ci wax sax loo xam ne xamuñu ko mu ngi loolu daal ku ko def rek yoon danaa war daal di woo dañ ko war a def sax li nga xam ne kon moo di déli loolu daal di xamle leneen li mu xamle daan nay xamle ci génn bi nga xam ne génn na ko daal di dem ci Chine moo xam ne nag daal ak entreprise bi Mercedes am nañ ak ñoom ay contrat yoo xam ni dinañ ambali fii dinañ commencé kon di defar fii seen ay auto militaire ak yu ni mel waaye tamit daal di wax daal ci 8 pôles yi nga xam ne am nañ ko nag maanaam ci seen boobu la projet yooyu yëpp daal waa Chine dañ leen ci mën a jàppale bu baax a baax daal di wax ni sax daal Chine benn province rek mën naa jàppale Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ni daan na koy am ba ñu mën a weesu fii ñu nekk waaye tamit daal di xamle waat ne ba tey ci Sierra Leone am nañ ak ñoom benn contrat boo xam ne nag ginnaaw affaire boo xam ne daan nañ koy am Sénégal am li nga xam ni moo di pétrole dinañ mën a def fii ay entreprise ngir mën cee liggéey gagnant gagnant lay doon Sierra Leone gën ci gis boppam waaye Sénégal tamit daal ciy gën a gis
li nga xam ni moo di boppam ca loolu yi daan nay wax ci diggante Sénégal ak Mauritanie wàññi nañ li nga xam ni moom la xale yi doon fay par at bu jot ñi nga xam ne ñoo fa nekk loolu yi ñu daal di koy wàññi jëlee ko ci 50 000 francs yóbbu ko ba 5 000 francs te nee na sax dinañ gën a yokk waxtaan yi ba nekk nu Sénégal yoo nekk ci réew mi daal di gën a ñoŋ mu daal di jukki kon ay poñ yu bëree bëri moom le premier ministre Ousmane Sonko daal di koy wax démb ca ab discours boo xam ni wala ab déclaration boo xam ni doon na ko def keneen ki def ay déclaration woote point de presse di Pape Djibril Fall moom mii di xam leen nag daal nay dem ca assemblée nationale ngir ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir daal di mën a leeral mbirum Azer ak AEPAO loolu yi nag daal moom Pape Djibril Fall daal nay jàpp ni ba mu ko waxee ba tey dañ koo tànqam lu kenn wuyu ko loolu yi bokk na koon ci li tax mu daal di woote ab point de presse waaye mi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko mi waxoon ni bu nekkoon président ñenn ñiy wax te waruñoo wax dinañ noppi loolu tamit daal nay bokk ci kàddu yi nga xam ne kon daal na koy xamle moom mi di honorable député Pape Djibril Fall ba tey kon ca point de presse bi mu woote woon tamit daal nay dénoncé bu baax a baax arrestation yi mu jàpp ni c'est des arrestations arbitraires moom mi daal na koy dénoncé kon bu baax a baax ñu ngi dugg ci nawet bi daal nañu jël ay dispositifs yu am solo loolu yi ministre bi moom moo ko daal di def mooy ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye daal nay annoncé nag daal ni ay dispositifs national dinañ ko jël ngir nag waajal risques yi nga xam ni mën naa am ci nawet bi waaye nag daal jamono ji kon mën nañu wax ni yooyee ci réew yu mag ci Sénégal yëpp daal ñu ngi ko ciy waajal bu baax a baax kon lundi bi la ko wax ca Mbour daal di wax nag daal ab ouverture atelier national bu ñu doon amal ci la xam ne loolu mbir daal di xam ne daal kon ci secteur ndox bi ak assainissement bi daan nay préciser bu baax a baax ay opération yoo xam ne ñu ngi koy am ngir nettoyer ak daal zone yi nga xam ni fa lañ jàpp ni nawet bi mën nañ koo effectif bu baax a baax ñu daal ci amal ay taxawaay yu am solo wala nawet bi bu ñëwee kon ñu daal di koy mën a wàcc mën koo dékku. Égypte Sénégal ab partenariat stratégique renforcé au service du développement à l'occasion de la célébration du 73e anniversaire de la révolution du 23 juillet 1952. Égypte ak Sénégal daal daan nañu réaffirmer engagement yu ñu amoon jaarale ko ci wàllum partenariat stratégique fondé sur une coopération économique renforcée des échanges commerciaux accrus et la mise en œuvre des projets conjoints de développement. ba tey ci cérémonie boobu ñu daal koy organisé woon 30 juin ci Dakar ambassadeur bu Égypte bi nekk ci Sénégal Khalid Arif daan nay souligner daal volonté maanaam bëgg gi nga xam ne réewam daan na koy bëgg ngir nag ñu daal di gën a xóotal yooyu leen mbir mu nekk ak collaboration boo xam ne bu am solo lay doon ci ab dynamique de coopération sud-sud fondée sur les principes du panafricain mun nag daal ñoom ñi pare nañ nag daal ngir daal di wane seen expertise au service du Sénégal dans des domaines clés tels que l'agriculture maanaam mbay mi ak industrie ak li nga xam ne moo di wàllum wér-gu-yaram ak formation professionnelle ak énergie loolu yi la déclaré moom Ousmane Sonko ba tey daan nay annoncé un plan de redressement pour Sénégal moom premier ministre Ousmane Sonko daan nay annoncé mardi la publication imminente d'un plan de redressement national conçu pour sortir le Sénégal de la crise économique actuelle. Ce document élaboré par son équipe gouvernementale détaille les mesures envisagées pour rationaliser les dépenses publiques et réorienter les relations avec les partenaires internationaux jërë ngeen jëf